yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati. Diop ñu ñëwaat suñu horoscope yi ndax ñu tàmbaliwaat ko rek ndax xam naa moom internet yi intéressé na leen trop sama sëriñ horoscope du 29 mars 2004. waaw bu dee koo xam ne horoscope am 29 mars 2004 xam nga tabia loolu arab dox tabia nga xam ne day tax nit ki xam fi mu bokk, xam tam ay chance am ak xam tam ay dara ci avenir am, xam dara ci avenir am wala xam mbiram daal avenir am sax. bu ko defee ki juddu 29 mars 2024 kooku nitu safara la, maanaam tabi am safara la. ñaare mbiram dafay yéex trop. su dee dafay jàng métier am day yéex a bënn. mën na bokk ay nit ñuy jàngandu métier ñoo koy njëkk a gaaw ko liggéey wala ñoo koy njëkk a beru. moom bu yàqamtee mbiram rek du réussir. ku war am patience lay doon. bu dee day def examen itam du ko def benn yoon rek am ko. ba pare itam koo xam ne la bu dee ci vie amoureuse dina, bu dee jigéen la dina sëy sëyaat. su dee góor la tam dina wàccaat. koo xam ne la maanaam ku war a mën a muñ lay doon boo bëggee réussir, ndax la mu nekk mën na xëy yaakaar ne du ci réussir bàyyi ko fekk ne mbiram mooy yeex bu ci kon nëw rek mu bënn mbiram du gaaw. d'accord Diop ki nga xam ni tarbiyam safara la, mbiram daal du gaaw. waaw mbiram du gaaw. waaye maanaam dafa war a nekk ku mën a muñ wut a nekk ko yàqamti. waaw ku am patience. ba pare ci vie amoureuse am tam da ngay gis maanaam jigéen ñi daal duñ ko jublu loolu. duñ ko bëgg loolu. waaw duñ ko bëgg loolu. maanaam moo tax sax pour jigéen comprendre ko dafay jafe. waaw. d'accord léegi moom Diop donc tamit ba ay mbirum soxna mbirum wërsëg yooyu dafay xaw a jafe trop ci moom. du ñàkk wërsëg mais dafay yéex ubbeeku. d'accord dafay yéex ubbeeku. mbiram gaawul daal. xam nga nit ke mën na nekk ci ndaw. mel ni ku am wërsëg. mel ni ku bëri wërsëg dem ba ci kanam gis affaire yi dëgër. am ñoo xam ne ci ndaw mën nañoo seen mbir mën tàmbali dëgër. ñu dem ba ci kanam seen buntu ubbeeku. waaw. d'accord Diop leer na. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.